bu muy fàttaliku ci 13 ans ban maturité la mën a am boo xam ne dana fàttaliku ay valeur ci 13 ans ban esprit la am ba mën a fàttaliku aussi nekkinu Aminata Touré ci biir AJ/PAD ci 13 ans te nga nekk ci dëkk bu tudd Ndagañaaw ñu xam ni wàllu information ci wàllu politique jotewu leen ci woon te na ngeen ci war a jotee kon ci 13 ans loolu yëpp nan la ko président de la république emmagasiné question la bu ñu koy laaj kon il faudrait que ñu mën a comprendre que ni ñi ngay jàkkaarlool l'éclair mun nga accéder ci benn niveau waaye gënoo leen yeewu ba pare ñu ngi lay wan ni la dafa am lenn loo xamante ni fii dañ ko bëgg a wane muy man nii kat li nga xam ni def naa ko muy tradition bi nga xam ni man sama askan dañ ciy jaar pour ñu mën a wax ni kii de moom bokk na ci jàmbaar yi askan waaw bokk ci jàmbaar dafay waral nga bokk ci xeex may laaj ci période bi nga xam ni moom président de la république nekk na ko biir Pastef ban xeex la xeex Pastef lu dul toog bureau ñu fekk ko jël ko dugal kaso loolu xeexam ban xeex la mës a gañe moom su ma fàttalikoo benn xeex la mës a bokk muy élection locale bi mu defoon Ndagañaaw te dañ kaa gañe kon moom ci ndut boobu lan la fa jële lu ñu mën a jaay léegi gisoo soxna ma bi lañ delluwaat tuuti en arrière bi le 8 mars passé waxoon naa la ko semaine bii passé ñu ne lan la def mooy dafa dem rencontre ak armée bi ma indilaat la itam discours bi nga xamante ni fii le général Birame Diop def na ko université soxna ma bi booleel ndut bi rencontre bi mu def armée ak discours général Birame Diop xam nga muy wane parce que parti bu mën xeex la man am naa moyen pour xeex loolu kese la loolu kese la du leneen am naa moyen pour xeex parce que man maa détenir état profond lii kese la lii képp la bëgg a wax xamul fu ma koy waxee mu jaarale ko ci ndut boobu mu ko jaarale lim la fa bëgg a wax mooy man maa yor l'état profond kon am naa tout le moyen pour xeex parce que ci 13 ans bu ñu xamee ay atam bi muy wax ndut boobu 13 ans la am 13 ans mënoo ci am benn capacité waaw kon léegi bu dee sax amoon nga capacité kon ana moral bi la jàngal ci 13 ans yooyu c'est ça la parce que bu ñu ko tuddee gardien de la morale mu jàkkaarloo gardien de la révolution moom may ni ñu génn tuuti Sénégal jël benn réew comme exemple muy réewu Iran xam nga dëgg dégg ni l'ayatollah Khomeini mooy gardien de la révolution mu am président de la république te ñu xam ni gardien de la révolution moo ëpp dayoo président de la république kon tey suñu gardien de la morale boobu moom gardien de la révolution wane na ni kon gardien de la révolution moo ëpp doole gardien de la morale moo xam nag titre yi na nekk majuscule moo xam na nekk minuscule nga jóge ci loolu soxna ma bi ñu xool tey jii coalition bi ak ay alliés wam ak ministre yi nga xam ne ñoo teewoon ci ndaje ma ñu mën cee tudd Serigne Gueye Diop lan lañ dénk commerce ak industrie soxna ma bi problème bi Sénégal nekkee lu ko teg lu dul problème ministre du commerce keroog bu Ousmane Sonko di dem Kaolack da yaakaar ni Serigne Gueye Diop lan laa la wax ni la nit ki nga xam ne dañ la dénk ministère ki nga war a àndal sur le terrain di liggéey nga sol sa sabadoor sa jomaay nga sol dem sur le terrain kooku demoo pour liggéey ba pare te comptable nekk ministre conseiller Macky Sall pendant 10 ans parce que démb dégg nga wax problème mu maraîcher yi dinañ ci ñëw nga jël keneen nga Fatou Diouf Abdourahmane Diouf est-ce que mën nga ko dédouaner ci problème yi am université déedéet est-ce que mën nga ko dédouaner ci problème yi am université foofu lañ ciy yem ñu bàyyi sénégalais yi nag ñu gëstul seen bopp kon tey
jii sonama bi boo résumé tey ndaje ma nga xam ni am na ci li nga xam ne mooy King Fahd Palace. li barki démb dafa tontu woon li président Ousmane Sonko wax da ko tontu woon ni ko moom fi mu dëkk lay recevoir lu tax bii faa mu nangu dem fële King Fahd Palace. munoon na recevoir pourtant fi mu dëkk ndax salle des banquets wax dëgg yàlla. nit ñi nekkoon ca ndaje ma xaj nañ fa. waaw. te gis nga soxna Mamy il faudrait que ñu comprendre leen. muy lan. mooy nga am 200 et quelques maires yu la topp. 200 et quelques maires yooyu ñoo nekkoon Diamniadio ak Macky Sall. dëgg la. nga am jëlal na am coordinateur Pastef yëpp. na am député yëpp. na am maire yëpp. yóbbuwul 1,%. te dama lay wax ni moom bu demee suba élection buñ ñu woon sax Ousmane Sonko bokkul mu dem élection ak Tahirou Sarr dafay gagné. parce que Tahirou Sarr am na parti politique Tahirou Sarr mu ngi liggéey mu ngi massifié te ñii nga xamante ni fii tey jii ñoom ñoo topp ci coalition bi. mais bi ñu demee élection législative ñoom ñu dem sous seen bannière bopp kan moo ci am député ku weesu Tahirou Sarr te plus fort reste la jàllee. plus fort reste la Tahirou Sarr jàllee. kon awale bu mënoon fal du fal keneen Abdourahmane Diouf lay fal. Mimi Touré bu doon mën a fal du fal Diomaye boppam lay fal. dëgg la. il faut que nañuy interroger histoire xam nga ñu ngi wax naan bi moom président bi muy wax bay wax naan li mu liggéey ci parti bi. kenn mënu ko nëbb moom moo bëgg a réinventer histoire. moom ci boppam. moo bëgg a réinventer histoire. te les faits sont là et les faits sont têtus. le président na fàttaliku ni est-ce que soxna Mamy yaa ngi dégg léegi Sénégal benn slogan bu ñuy wax. muy bañ. da ngay wax ak nit mu ne la sawaay bul ma jomaay de. waay. est-ce que mu ngi mesurer ampleur boobu. je ne pense pas. est-ce que président de la République mu ngi mesurer ampleur boobu. je ne pense pas. ngay wax ak nit mu naan la sawaay bul ma jomaay. wala sawaay man xam naa ne danga may jomaay rek. li ngay wax nii danga may jomaay rek. lu doy waar. un président très jeune. mu ngi wax problème mu ambition. moom moo am problème mu ambition mais pas Ousmane. dëgg la. xam nga histoire kenn mënu ko réinventer. déedéet. gis nga problème mu ambition bi mu doxee diggante Mamadou Dia ak Senghor. Senghor dafa faagaagal Mamadou Dia. problème mu ambition bi mu doxee diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Abdoulaye Wade Abdou Diouf da ko doon jël salaamaaleykum mu jiiñ ko atteinte à la sûreté de l'État. dugal ko ci kaso bi. te ñëpp xamoon nañ ne atteinte à la sûreté de l'État 6 mois la affaire yooyu après ñu bàyyi la wala ñu kii libéré la quelque temps nga ñu libéré la nga delluwaat say activité bu doxalee li mu bëgg doxal ba pare. Abdoulaye Wade bi mu amee problème ambition ak Idrissa Seck daf ko éliminer. dëgg la. Macky Sall bi Abdoulaye Wade amee problème ak moom ci wàllu ambition da ko éliminer. mu dem ci Serigne Galas Kantoum mu lijjantil ko sëñ Baara mu defal ko intervention moo ko sauvé. Macky Sall bi mu amee problème ak ambition ak Karim Wade daf ko éliminer. problème ambition bi mu ko amee ak Khalifa Sall tout en sachant que ne Khalifa Sall moom moo ko jàppale pour mu falu. utiliser la caisse d'avance de la mairie de Dakar dafa éliminer Khalifa Sall indil ko caisse d'avance boobu tëj ko. est-ce que Khalifa Sall joxoñoon na Barthélémy Dias. déedéet. est-ce que Khalifa Sall bi ñuy wax waxu mairie Dakar lu tax Khalifa Sall maintenir la candidature de Soham Wardini Ousmane Sonko lañ na ko Khalifa Sall pour Barthélémy Dias nekk candidat. kon tey jii bu mu ñu wax problème ambition Ousmane bu amoon problème ambition day d'accord ci ñu reporter élection yi. dëgg la waaw pour mun a toog moom. waaye ñàkk d'accord am ci ñu reporter élection yi moo waral tey Bassirou Diomaye nekk président. fii ñu ngi fii nit ñi les faits sont têtus on ne peut pas les effacer. ah nee na moom Pastef gis nga mën nga effacer lu ne. moom nee na waaye Pastef fan la tamit histoire bii kenn mënu ko effacer. déedéet. wut ay ñu lay tourner scénario. wut ñu lay tourner film wut ñu lay bindal defal lu la neex mais mënoo effacer histoire bii.
soxna Mami. muy lan. tey jii nga dugg ci discours am. muy ancré wu ni man je suis un militant de Pastef. waaw xam nga dafa am jeu bu ci am. muy ban. dafa am jeu bu ci am. muy ban Cheikh. xam nga jeu bi mooy lan. li tax tout le temps mu koy réclamer ba pare il fait contrairement par rapport ak doctrine du parti bi li mu santaane muy def le contraire. moo ko tey de. waaw yéeme na. li mu bëgg gaa yi koy wax ñenn ñi nga xam ne dañu nar a daanu ci piège am ñu ngi koy wax. li mu bëgg mooy ku ko dàq ci parti bi. d'accord pour mu gën a yomb ci moom. il veut se victimiser. xam nga gis nga soxna Mami. boo ñëwee sur toute la ligne amul fenn fu mu jaar Ousmane. déedéet. Ousmane ni ko du ma démissionné. fii laay toog parce que liggéey bi man la. mbir mi man la du ma démissionné. waaw loolu la yàlla dogal de. suñu diggante buy yàqu yow yaa koy yàq waaye man du ma ko yàq. il faudrait que Pastef ñu bañ a dem ak émotion. surtout. buñ ko dàq mu di ko may mu victimiser wu. nañ ko soobee nañ ko ignorer. parce que le militant bi nga xam ne yow bu bureau bi wootee doo dem. le militant bi nga xam ne bu parti bi wootee doo dem. le militant bi ànd ak beneen coalition. di leen tagg di leen xalamal. waaw mais kooku militant boobu yàquloo parti bi dara nañ la fa baax. déedéet yàqul ko dara. nga yor turu militant. nañ la fa baax nga yor turu militant. tout en sachant que ni nag très bien. parce que dafa bëgg a victimiser wu. ñu ni Ousmane dàq na ko ci parti bi. buñ ko dàq nañ ko fa baax. parce que buñ ko defee erreur lay doon. pièce boobu ci wàllu fu ñu war a jëm ca kanam. très bien kon bu ñu def erreur boobu. gis nga nit boo tolloo ci wàllu politique dafa am lu ñuy tuddee rusé. sa adversaire da nga koy sexal. toog di ko seetaan. xam nga sorti yi doon am yëpp moom mu utiliser baatu ñaxtu. lu tax mu utiliser baatu ñaxtu. yéeme na. lu tax mu utiliser baatu ñaxtu. parce que moom day wane ni. kon moom moo yaru moom moo baax. Ousmane mooy danger bi Ousmane mooy problème bi. ndax nee na xuntu kenn si wax xuntu la mais su ñaar di wax mooy xuloo. waaw kon moom day wane ni Ousmane mooy problème bi. waaw. waa léegi man foofu daf may ma génn tuuti ak sa politique. ñëw fan. bu dee Ousmane mooy problème bi. bu dee Ousmane mooy problème bi. naka nga jëlee sa taaw tuddee ko Ousmane mi nga xam ne Ousmane problème la. yéeme na. léegi boo jàkkaarloo ak moom man di ñu ma tuddee samay doom. naw seen jikko moo tax ma tuddee leen sama doom. dëgg la. teg leen sama référence moo tax ma tuddee leen sama doom. dëgg la. waaw kon tey soxna Mami ku am doom xalaat ko tuddee Seydina Muhammad lan nga yaakaar ci moom. jikko ja. mooy mu jël jikkoy turandoowam. dëgg la. kon boo amee sa taaw nga tuddee ko Ousmane Sonko. wëlbatiku di waxeek moom ni nga waxeek moom barki démb. kon sa taaw boobu boo jàkkaarloog moom loo koy wax. yéeme na. lan moo waraloon nga tànn Ousmane kon tuddee ko doom. ndax yaakaar naa ni ànd ak nit ki nangami at. yàq ko ci lu tuuti. day na waar nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. kon ndax mbir boobu defoon na ci man valeur. soxna Mami nga ñëwaat ci beneen aspect. mi ban. nga jël sa doom bu mujj nga tuddee ko yaayu Ousmane. kon da nga njort ni soxna fii ma tuddee sama doom day jur na référence. ma tuddee ko sama doom kon moom soxna si référence la. dëgg la. ba ma tuddee ko doom. waaw kon ñaari njaboot yooyu lan nga leen di wax boo jàkkaarloog ñoom. doy na waax. kon ka nga sangoon démb. tey lan ngay wax ci moom. Ousmane day kenn mësu ko dégg mu yëkkati kàddu safaan. déedéet kooku du moom. xëy na wax na position woo. ba pare aussi da koy wax ak respect toujours il utilise le président Diomaye. ñu ngi koy ñaan na dellusiwaat ci parti bi. kon ki réclamé wu bokk ci parti bi ni mu waxee barki démb est-ce que ko bokk ci parti di ko réclamé wu dana wax noonu. déedéet. yow ki yële parti bi nee na tàllal na la loxo mu ngi lay ñaan nga dellu ci parti bi. waaw kooku kay xanaa lu gënoon yomb mooy lan mooy nga dem ci envers ñaan gi la ñaan. waaye bu valeur yi àndatul. bëgg-bëgg yi bu ñu àndatul. dellu boobu mënul am. moo tax nag il faut que mu victimiser wu pour ñu dàq ko ci parti bi.
mukk buñ ko defee def erreur monumentale. wallaahi. soxna mi. man dama jàpp ni tey jii fi ñu toll tembe. Sénégal dafa am leneen lu mu xumtoo. soxna mi barki démb la bari lu pétrole bi yokku. wallaahi. nga xam ne flambé waat na loo xam ne gëjoon na am depuis 2024. te day gën a kanam jëm. kon est-ce que soxla woon nañu ndaje barki démb bi King-Fahd Palace. déedéet. man dama jàpp ni bu doon intérêt réew mi képp moo leen yitteel. bu doon intérêt réew mi képp te bëgg réew mi baax. bu ñu xoolee enjeu yi am jamono jii ñu toll. war nañu mën a delluwaat xoolaat ñooy ñan. dëgg la. war nañu mën a delluwaat xoolaat askan wi ñooy ñan. wallaahi urgence yi bari nañ. te malheureusement. xam nga li fi may daanelee foofu mooy malheureusement. mooy ñu way politique Sénégal. askan bi dañ leen romb lool te bàyyiwuñ ko xel. dëgg la. askan bi dañ leen raw lool te bàyyiwuñ ko xel. ci nga ni woon samay fauteuil bii. bu mu ko xool na ko ni jàkk. kooku nga ni léegi moom dafa am délit d'ambition maanaam moom dafa jël pëtam ñëpp teg ko ci nguur ba ni mu koy wuteewu ko anamu gor. yéeme na. soxna mi dafa doy waar kaddu yi. trop sax. dafa doy waar kaddu yi. yow ki nga ni yow moom yaa ngi liggéey 10 ans pour fal ko. moom mu fal la ci fukki fan. wallaahi. nga ni ko sama fauteuil bii nee ko jàkk nee ko ni jàkk. te noppeeguma parce que dama war a liggéey pour fal la. kooku ngay wëlbatiku nga ni. boo soxloo nguur wutee ko anam bu rafet. yéeme na. soxna Mamy. li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon. radiyallaahu taala anhu. ni bala mën ay toog naan rayuma nit naa bàyyi ba dem fële ëllëg. dana am kaddu yoo xam ne nit dana ko yëkkati. dana rey gor. wallaahi dëgg la. soxna Mamy rëbb bi dafa ni lëg dafa tëb ñu dóor ko